benn soxna jokkoona téléphone ak benn oustaz bu nekkoon ci ab télé di waxtaan mu di ko laaj ci wàllu diineem. soxna sa ni ko, man de jigéen laa joo xam ni damay góorgóorlu ci sama sëy ak sama diine. yàlla may na ma borom kër goo xam ni day màndi rek te bala moo tër si guddi gi daa xaaj. benn bés mu guddee ñëw fekk ma ci saal bi may jàng alquran mu mer màndi dóor ma ba muy bëgg a dee, jël kaamil ba ma doon jàngee xotti ko sànni ko ca duus ba. may laaj ndax damay tas wala damay ñaan baat dem sama yoon. oustaz booba ni ko, ndax danga am ak moom ak njaboot? soxna sa ni ko, am naak moom 7 doom, waaye moom sama borom kër ay waajuram ña nga ca village ba, man nag daf ma jëlal appartement fii ci ville bi, maak moom rekk ak sama njaboot ñooy dund. oustaz ba ni ko, kon muñal te góorgóorlu toog ak moom ci sëy bi, ndax boo demee bàyyi ko fi bàyyi kook njaboot gi kon day mujj doon 7 mandikat ak 7 xottikatu alquraanul karim. kon toogal ndax sak njaboot góorgóorlu, yàlla baax na. oustaz ba ni ko, maa ngi lay dénk foo tollu del jàng alquraan, di julli guddi, di woor, di ko ñaanal ndax yàlla dimbali ko. soxna sa dégg ndigal di julli guddi, di jàng alquraan, di woor, di ñaanal borom këram ngir yàlla soppi ko. lu mat at soxna sa woote waat téléphone ca télé boobee yotaat oustaz ba ni ko, man maa fi woote woon ca atam doon la jàmbat ci sama mbiri borom kër. oustaz ba ni ko, wax nga dëgg. waaw ana sa borom kër? soxna sa ni ko, alhamdulillah léegi day sama borom kër fajar mooy ubbi buntu jàkka ja nit ñi ñëw julli si, mooy sax noddu, te léegi day julli guddi moom ci boppam. doonte doon na màndi waaye jiitu na mu jàngoon alquran, léegi nag dellu si waat na di jàng alquran. ni ko, jërëjëf oustaz ci sa dénkaan ba nga ma dénkoon. oustaz ba ni ko, bul ma sax sant, nañu bokk ñun ñëpp sant yàlla sunu borom. ba yàlla xamee ni sellal nga say jëf, góorgóorlu rafetal sa xol jëm ci sa borom kër, booba la yàlla dimbali nangul la say ñaan ba sa borom kër a ngi nii ci siraatal mustaqim. alhamdulillah. kon yéen samay bokki jullit, képp ku la yàlla mën a booleel ci àdduna te mënu leen a tàggoo, donte dangaa gis ci moom jikko ju la neexul, bul ko bàyyi mukk ak di wër di yàq deram, waaye deel julli di ko ñaanal foo toll ak di waxtaan ak moom ci loo mën ci lu baax, ndax say ñaan ci moom mën na tax yàlla suñu borom soppi ko ba indi ko def ko ci siraatal mustaqim ci loo mësul woon a xalaat ci moom. te bokkum jullit, bul fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon, yàlla jubbanti benn doomu aadama ci say loxo moo gën ci yow li gën ci seen alal yi ngeen di gis. te yàlla soppi nit ci say loxo mën na nekk ci say ñaan, mën na nekk ci say wax ak ci sa jëflanteek moom.